amul lenn loo xamante ne doon leen la ci baydu lépp lu ci nekk garaatu boppam la huwa nabiyu yonent war rasulu moom lañ yónni wal xalil te moo gën wa huwa al habibu mooy sama soppe wal imaamu mooy njiit li wa dalil mooy tegtal bi parce que Serigne Bamba bàyyi lu dara rasul Serigne Touba xam nga ca danaa wax lu bari it ma ne carrière am bépp bu ko defoon ci liggéey amul nawle rawatina xoolal barab yi mu occupé yëpp Sëñ Tuubaa amul benn barab loolu Sëñ Tuubaa affiché na ci barab boobu liggéey sañ ciy dëkk defar aw mag digganteem ak boromam amul dara lu nax say xam nga kéemtaan la sëñ bi kéemtaan la de karaamati xattu yeddi waaw ay xidmatil mu ay yeddi nga xam ne dem na ba ne sama karaama mooy sama mbindum loxo Sëñ Tuubaa xéwalug yàlla la te maanaam mbind mi li ci neex mooy yow mi koy jàng sax da ngay daj karaama gi déet mën ta ñàkk sëñ bi mbindum Sëñ Tuubaa boo koy jàng yow da nga yëg ni lii Sëñ Tuubaa ko bind te ak defaru dajee ne li ciy kéemtaan mooy tey bu doon jàng mbindum keneen it mën naa neex de arab yi mën naa neex waaye ni nga ko yëgee ci sa yaram du bokk mbindum Sëñ Tuubaa sawx gi benn la Sëñ Tuubaa tey saa bu nit àddooy jàng moom it xës yi da ko doon yóbbu fa sori li mu wax rasulullah day wax mas ne jàng xës dik gës bul xulóob ci kanamam ndeysaan day wax ne dafay yëkkati loxoom ba ca kaw dal di ne ana ko wax li rasulullah ñun ko yow yaa ko wax mooy damaa njortu woon ne daa am ku ma jiitu ci rasulullah wax ko lu ma ko waxul sax boo bëgg a takkaat sama digg ndeysaan bëggul kenn jiitu ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydou Ndiaye ngiraan nee na ma Sëñ Tuubaa mas ne jàng xës dik gës bul xulóob ba àgg ci xat xaama xayrul basari day jug tiim mbooloo mépp ci taxaw ca kaw ndeysaan xat xaama xayru yëkkat loxo bi naa wasta xiyaaru sumari ilaa sawi takaburi kal badri wasta an jëme bu day jàng jëf ba àgg foofu Sëñ Tuubaa day jug ni ñokkee taxaw ci seen biir yëkkati loxo bi ca kaw mel ni koy bàkku sëñ bi wallaay moo yooyu bàkku sëñ bi mooy bàkku nga xam liggéey yoon toon sa salaam bu mujj yu say yuru nii kal aali wasan bi sarmadan nee na mujj naa mel ni saxaaba yi rasulullahi mel ci rasulullahi man mujj naa mel ko ci rasulullahi te li ma ko may mooy am mbind ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yow sunu borom tabaaraka wa taala nag ma may ak jeex ci yow ci darajay rasulullahi ba ma jeex ci sa rasulullahi ba mel ni saxaaba ya habliya kaw nii faaniyan fii ka bihi habdan xadiman sarmadan ka sax bihi nee na ko maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nga may ma ak jeex ci sa jëmm ji waaye maa ngi ñaan nga def ma mel ci rasulullahi ne mel ne saxaaba yi àndoon ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga am na feneen fi wax ni xadd sirtu bil muxtaari kal jaaree ni waaw mujj naa mel ne moom ni Seydina Omar ibn Xattaab ak Seydina Abubakar ko Siddiq xam nga ñaar ñooñu moom kenn jiitu na ci rasulullah Sëñ Tuubaa ne mujj naa ñooñu nin mel ci rasulullah mujj naa mel ko coono yi mu daj ci tukkib géej gi rasulullah sallam moo koo teg subhaana man lii jaara bi safina fii xidmati li saahibil madina waaw xidma di kàddu waaw kay sunu borom tabaaraka wa taala moo ko orienté tàbbal ko ci gaal gi mu orienté wu dem ngir liggéey li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xala ma ne rahmaanu fi safina bi an na ni xadimu sil madina waaw nga xam ne dugg ci gaal googu it li ma ko yóbbee mooy liggéey li rasulullah nga xam ne déparé na cim réewam jëm ci réew yoo xamante ni ku fa mas a teg sa tànk une heure de temps ñu faat la amul kuy dajeek nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba amul ku ñu réyul maa yomba mbari kiwul nga moom ca ñan sànki woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba nag ci barab yooyu ca boo xoolee mbind mi la barab yooyu di tartar la barab yooyu di métti métti da ngay gis ne mbind mi barab